boo demee di nga xam ne Cheikh na Cheikh Abdul Qadir Jilani dafa sax ana ñu bëgg Cheikh Jilani borom Cheikh bi am na la wani wilayate wa man katafani fi kulli فهمت بالشكل ومرة اليمن جنان مضى وكل ملوك العالمين وفي خلينا فتح ترك صدايا وما شيء والأشرف إلى بقيتي رفعت على من يدا لخبث في الورى فخرج المولى وفزت بالنزلة وجاءت خيولي في الأرض جميعها وتخلي الكاسات من كل وجهة وتخلي الكاسات في الأرض والسماء يلعب السماء والأرض لتعلم الذنوبة أنا سوي شيخنا شيخ عبد القادر الجيلاني نريد أن المسلم ما كينا samay taalibe bég leen yéen ñii bégte ngeen na leen muy di lakal bushra takunu ala alwafa إذا كنت في أماني بيك بهمتي مريدي تم شدي وكن بي واشقا لأحميك في دنيا ويوم القيامة أنا صبي شيخنا شيخ عبد القادر الجيلاني فساتا خامي Goza
demal ba gànnaar nga laajte dellu si diggante lu jaasa ku ne si di leeram nga jone moo dem Ndar Farba bu lan waa soo ko gëmul xarit demal ba boori jaasa leeram nga dellu jol ba tudda ke jàll ba suudaan tubloo na bambara bu nu neexee ñu jaaxaat ana yi bëgg borom jaasa kii muy bàyyi si dina nag Abdourahmane bàyyi Alaaji Mamadou moo taw la moom Cheikh Mbekaay mooy bàyyi Cheikh Abdourahmane bu borom léegi mooy bàyyi Hadj Mouhamad sama maam mooy bàyyi Cheikh Yaxya borom jumaa ji moo jàlloo bàyyi boo ku ma soxal maami Cheikh Seydil Hadji ma ko ne say baaraam di mag Cheikh bu ana ji bëgg borom Ndiassa ana disciple yi ya rabbana hamdan kasiran dégg ma leen di wax ma sàmbi ya rabbana hamdan kasiran ya rabbana hamdan kasiran ya rabbana ya
Cheikh Moustapha
Thank you.
Thank you.